أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله والصلاة والسلام على rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki yi ñuy topp ci seen bu am solo bi Makka TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay waaye di kontaan baax di bég ci topp gi. Xam naa ni ñëw rek ci vidéo bu gàtt waaye lu am solo muy fekkee danga am aajo ju mën a doon maanaam faj aajo daal moo ci gën a gaaw maanaam mbir mi lu mu rëy lii ma lay jox moo ci gën a gaaw incha allah rabbi. soxla soo am daal nu mën a toll sox ci ñaane dana faju incha allah rabbi. bu ko defee moo nekk nii ay boobu ngay wérd junni ak juróom benn téeméer ak fanweer ak juróom benn muy 1636 lim boobu nga koy wérd daal di boo wérdee pare daal di ñaan sa soxla soo suñu borom dana ko faj incha allah rabbi. incha allah dana faju te na mu gën a gaawe mu doon lu am solo. ay mooy sayaj'alullahu ba'da usri yusran sayaj'alullahu ba'da usrin yusran loolu mooy aaya bi nga wérd ko 1636 junni ak juróom benn téeméer ak fanweer ak juróom benn. Lu doy waar la lu gaaw ci faj aajo soxla soo mën a am daal soo ko ci ñaanee sunu borom subhanahu wa taala sunu borom dana faj soxla soosu. beneen bi tamit salatul fatiha boobu lu gaaw la ci faj soxla maanaam soxla soo ci mën a am soo ko ci yéenee sunu borom na def tawfeex soxla soosu dana daal di faju muy salatul fatiha nga wérdu ko 66 maanaam fukk ak juróom benn salatul fatiha 66 boo ko defee ci kàttanu suñ borom subhanahu wa taala dana faj soxla soosu. kon loolu leen indiloon ñu ngeen di woy di abonné ci seen bi Makka TV Asrarul Quranul Karim. ñu leen gërëm di leen sant jërë ngeen jëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.